Moussa xanaa xamoon ni salaatu ala nabi ngi boo xam ne sa bëgg yàlla sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa mucc àdduna ak bu alaxira sa xéewalu àdduna ak bu alaxira yàlla bëgg la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la nga xam ne am naa fekk rek lay bañ nga di ko saxal suñu borom di la dimbali ku dul moom dimbal loolu mu lay dimbali kenn mënu ko ku dul moom mooy da ngay sax ci lii mu lay bëgg a jox lu tumuranke la nag loo xamante ni doo ko dégg fu bari mooy sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi nga koy def 92 heures boo jullee wala nga di ko def 333 suba ngoon wala nga di ko def 1000 par jour sunu borom dana la dimbali goo xamante ne ku dul yàlla mën ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxuma kenn it mu bàyyi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi waaye mën ngaa boole ñaar yëpp. sëñ Xaadim salaatu gii de barke Cheikh Ahmadou Bamba ni mu yéemee daa ëpp. xam nga nit moom bu lay wax naan la nangam baax na xoolal ndax moom jëriñ na ko rek waaye xam naa ne moom lépp lu doomu aadama di sàkku te bi ma ci gën a neex muy bëgg gi ngay bëgg yonent bi ak jege gi nga koy jege ak ni sa mbir di baaxee àdduna ak àllaaxira waaw maanaam ak jaamu yàlla sax maanaam boo ko dee sax jaamu yàlla dalay yomb waaw dalay yomb lool sax allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi moom doonu lu ñuy natable moom yàlla boo ko bind 872 nag ba boole koog yami àndal cey la ilaha illallah billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi suñu xaaj lii nii kaas bii dafa représenté xolu doomu aadama lu ñuul li nekk ci biir mi ngi mel ni bàkkaar yi maanaam bàkkaar yi day dem ba muur xol bi léegi nag bu fekkee ni jaam bi jóg na di def salaatu ala nabi wala muy def istixfaar boobu mooy comme ndox mii ma yor comme nii rek bu ko ci dee bu xëyee naan astaxfirullah nii rek lay mel astaxfirullah day sotteeku di fóot xol bi astaxfirullah yaa ngi gis ne ndox mi di leere astaxfirullah nii rek la koy defee di ko def léegi mu feeg mi ngi koy def rek xol bi di set ba nga xamante ni nii day dem ba mujj day weex tàll léegi nag xol bi bu continuer di def astaxfirullah noonu rek lay def maanaam comme ni nga koy gisee nii lay demee ba fóot xolu doomu aadama bi ba xolu doomu aadama bi dootul yëg lu dul yàlla ak yonentam loolu rek lay yëg kon képp koo xamante ni yàlla dogal na nga gis vidéo bi